xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko war a dàqal. mbokk yi ñu ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo sotti ay xéewalam ci ay jaamam xéewal yoo xam ne kenn mënu koo wàññi kenn mënu koo takk moom yàlla mi nga xam ne moo yeyoo ñu sant ko te gërëm ko ci xéewalam yi te moo yeyoo ñu jaamu ko te bañ koo moy ñi ngi koy sant moom yàlla di ko gërëm te seere ne moom rekk mooy yàlla amul kenn ko bokk moom nguuram gi ñu ngi seere ne Seydina Muhammad ab jaamam la tey ndawam te mooy ngeen ji koo xam ne laa biire na te dénkaane yal na ko yàlla dolli xéewal ak jàmm moo ko ñoom ak saxaabaam xéewal ak jàmm joo xam ne nag du am du am yemukaay ginnaaw loolu bokk yi jaami yàlla yi na ngeen fàttaliku ne yéen a ngi dund ci kër goo xam ne guy jeex la kon na ngeen wut ab yóbbal bu leen di jariñ bala ngeen fee bàyyi ko jëm ca kër ga nga xam ne guy des la guy sax la ngir ngeen dellu ci seen boroom ànd ak ngërëmam waaye doon ñoo xam ne ñu dalum xel ngeen doon fa ngeen jëm ngeen texe it tuufu am xéewalam gu màgg ga nga xam ne mooy gu sell ga te mooy gu bari ga mbokk yi fàttaliku leen waxi suñu borom tabaaraka wa taala ji mu wax ne yéen nit ñi na ngeen ragal seen boroom te ngeen ragal bis bi nga xam ne waajur du fa jariñ doom waaye doom du fa jariñ waajur dara kenn ku nekk jëf ya nga fàggoon rek moo la fay amal njariñ te na ngeen xam ne dëxalub yàlla muy lim dige du tuxu mukk waaye suñu borom tabaaraka wa taala nee na dunduk àdduna gi bu mu leen war ndax dund ko suufe la waaye saytaane mi nga xam ne ab warkat la bu mu leen war ci seen borom tabaaraka wa taala mbokk yi fàttaliku leen suñu borom wax ne yéen nit ñi yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te bakkan bu nekk na xool la muy jiital ngir ëllëg kenn ku nekk la ngay fàgg ngir ëllëg na ko bàyyi xel te ngeen ragal seen borom ndax moom day ku dañ kumpa la ci mboolem li ngeen di jëf mooy ko xam li ngeen di jëf lépp la mbokk yi na ngeen topp dénkaane seen borom tabaaraka wa taala na ngeen topp ndénkaaneel seenu yonent yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dénkoon benn ci saxaaba yi nekkoon na nga nekk ci àdduna mel ni ab doxandéem wala nga mel ni gan ku ne ci barab te xamu fa kenn miinu fa kenn wala ku dem ci barab xam na fa kenn sax waaye nag du fas fa yéene sax kooku mbokk yi ku ne xam na ne du ko jàppe kër du jëlam am lépp jëfandikoo foofa ndax ma ngay xalaat bu delloo àdduna nag yéen bi salaam waxoon na kenn ci saxaaba yi ne ko na nga ko jàppe noonu mbokk yi nañu bàyyi xel kenn ku ne ci yéen na teg ay gëtam ci dénkaane ak waxi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mu waxoon ne àdduna lay romb di jàll àllaaxira mooy kër guy sax kon na ngeen jublu sax waaye boobu nga xam mooy ëllëg nu ngeen koy jubloo mooy dawal ay jëf yiw bu ngeen fa àggee ci ngëneelu suñu borom tabaaraka wa taala ak tawfiixam ngeen nekk fa ñu am ay daraja yu kawe lool nekk fa ci xéewal yu sax dakk loolu jaam bu nekk war na di ko bàyyi xel ci ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu jotal nu te jotal leen mboolem mébét ak jubluwaay yi nga xam ne am nañ ko te muy kawe lool ci ay yiw ci dunduk àdduna gi waaye mu defal nu ko ëllëg bis penc loolu yomb na ko moom sunu borom tabaaraka wa taala yàlla na ko defal. mbokk yi ñu ngi sant sunu borom mi nga xam ne moom rek mooy ak cant kenn yeewoo ku dul moom xéewal ak jàmm yàlla nekk sunu sang ba sunu kilifa Muhammad mi mottali yonent yëpp bi yéen du ñëwaat ginnaawam moo ko ñoom ak saxaabaam ak képp ku askanu ci moom ginnaaw loolu yéen jaami yàlla yi jublu leen ci seen delluwaayu ëllëg ba ci ay waruwaay yitte waaye na ngeen def yitte yu kawe ngir fàttaliku ak dox jëm ëllëg mbokk yitte yu kawe mooy jotlikuwaay mooy yéegukaay buy tax àgg ci njoppaxtani mbaax ak daraja ak ngëneel kawe gi yitte mbokk yi mooy àggale jaam bi ci mu am xéewal yi gën a rëy ni nga xam ne da koy musalit ci mboolem xeeti mbugal ak metti di ak musiba yi mbokk yitte ju kawe aw yoon la woo xam ne giir yi ak xeet yi ci la ñuy rawante ku la raw
mi ngi la raw ci yitte ju kawe kon na ngeen yéeg ci seen yitte yu kawe bàyyi ko ci àdduna ji suufe ji jëm alaxira ndax lépp ñu ngi koy fàggu fii ci àdduna ndax daraja yi mbokk yi day rawante ni nga xamee ne yooli jëf yi moo xam yi feeñ yi nëbb day rawante noonu la suñu borom tabaaraka wa taala defe daraja yi ñu rawante kon na ngeen sellal mboolem seeni jëf jëme ko ci borom bi tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo bind jaam ñi te moo leen di dekkal bu ëllëgee mbokki ab jaam saa bu yitteem kawe day jeexitalu ci moom mooy da ngay gis ne dund gee nga xam ne mooy ñëw di dunduk àdduna da koy gënal dund gii nga xam ne moo teew di dund gee di ñëw nga xam ne mooy dunduk alaxira da koy gënal dund gii nga xam ne ci lañ nekk muy dunduk àdduna loolu mooy mandargam yitte ju kawe sunu borom tabaaraka wa taala wax na ci alquran koo xam ne day yittem jëpp alaxira la moom day la muy fàggu danañ ko dollil ba am ko nam ko bëggee waaye koo xam ne nag yittem jëpp àdduna ji la danañ ko jox àdduna de waaye alaxira du fa am benn cër kon nit ki war naa farlu ba yittem jëpp doon alaxira te mooy kër gu mujj ga mbokk yitte ju kawe buñ ko waxee mooy lan mooy nit ki day xeeb lépp loo xam ne rek lu dox diggam ak mu àgg fa mu bëgg àgg la ci mbir yi lépp lay dox sa digg mën a àgg ci mbir yi fa nga jëm rek nga xeeb loola waaye di sàkku nag ay daraja yu kawe képp koo xam ne mi ngi dox ci yoon wii mi ngi melokaan wii kooku ku ne xam ne dana njëkkante yiw ya nga xam ne yu des la waaye du jeexal dundam gi mukk ay bisam du ko sànk ci ay mbir yoo xam du ko amal njariñ ba fàtte bis yi nga xam ne yooyu dikk la wax bis yi nga xam ne yu jeex la muy àdduna ji ak ay bisam nga xam lépp day jeex du ko gàllankoor ba mu fàtte bis yi nga xam ne yu ñëw la te du jeex muy ëllëg bis penc waaye mboole mbir yu suufe it du ci sànk dundam du ci sànk waxtoom yi nga xam ne yu seer ci moom la yu valeur ci moom bu fekkoon ne xam na ko te du yittewoo itam loo xam du ko amal njariñ bàyyi fi li ko amal njariñ waaye la muy def mooy li koy jariñ lay doyloo waaye lu ko amul njariñ yoon bu ca nekk yow sama mbokk jullit sa waxtu wii de ni nga xam ne mooy sa capital alal sa waxtu wi nga am ci la sa mbir di baaxee tey ak ëllëg kon nag na nga profitoo ci sa waxtu na nga ko jeexal ci luy gërëm loo sa borom tabaaraka wa taala soo ko defee day sam yaxantu dana bona fiisu te da nga mucc ci mboolem alkande yi kon mbokk yi loolu mooy liñ bëggoon waxtaan ak yéen te mooy yitte ju kawe ni mu amee solo waaye itam adduna ni mu ñàkk solo ni ñu ko war a bàyyee xel ëllëg ni mu amee solo ak ni ñu ko war a waajale ni ñu war a jeexale suñu dund gépp ci adduna lu ñuy jariñ ëllëg ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu texeel nu te texeel leen adduna ak alaxira te musal leen ci gàcc adduna gàcc alaxira loolu yomb nag moom sunu borom yàlla nañ ko defal ci yërmandeem yow sunu borom ñu ngi lay ñaan yàlla na nga nu ñeewant yàlla na nga ñu dimbali yàlla na nga ñu taxaw yàlla na nga ñu fajal suñuy aajo yàlla na nga nu may mujj gu rafet yàlla na nga julli te sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yàlla na nga faj aajo yi mboolem ak jullit jéggal nu yow sunu borom te jéggal mboolem jullit ñi ak fu mel ne ci pàkki suuf yi amin الحمد لله الذي أسبغ على عباده نعما لا تعد ولا تحصى المستحق بأن يحمد ويشكر على نعمه وأن يعبد ولا يعصى نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل من نصح وخير من وصى صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما جمع كتابه وأحصاه أما بعد فتذكروا عباد الله أنكم تعيشون في دار فانية فتزودوا فيها بما ينفعكم قبل انتقالكم إلى حياة الآخرة الباقية لكي ترجعوا إلى ربكم
بنفوس مرضية راضية وتفوزوا بنعمه العظيمة الصافية الضافية وتذكروا قول الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وامتثلوا وصية نبيكم صلى الله تعالى عليه وسلم لصحابيه النبيل كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل وليكن نصب أعينكم قول شيخنا الكريم الأغر الأبر عليه رضوان من الله تعالى الأكبر الدنيا ممر والآخرة هي المقر فتوجهوا إلى مقركم بالأعمال الصالحات لتكونوا فيه بفضل الله تعالى وتوفيقه رفيع الدرجات نسأله سبحانه وتعالى أن يبلغنا وإياكم أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات آمين الحمد لله الذي لا ينبغي الحمد إلا له والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبوة والرسالة وعلى آله وصحبه وكل من انتمى له أما بعد فيا عباد الله توجهوا إلى معادكم برواحل الهمم فإن الهمم سلالم الرقي إلى القمم وإن علو الهمة يفضي إلى الفوز بأعظم النعم كما ينجي صاحبه من جميع النقم وإنه لمضمار لتسابق الشعوب والأمم فارتقوا بهممكم في هذه الدنيا قبل الآخرة لأن الدرجات فيها متفاوتة بتفاوت أجور الأعمال الباطنة والظاهرة فأخلصوا جميع أعمالكم لمن له أمر العباد إذا هم بالساهرة وإن العبد إذا علت همته آثر الحياة الآجلة على الحياة العاجلة فقد قال تعالى من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نوته منها وما له في الآخرة من نصيب هذا لأن علو الهمة عبارة عن استصغار ما دون النهاية من الأمور وطلب المراتب السامية ومن صار على هذه الشاكلة يسارع في الخيرات الباقية ولا ينشغل بالأيام الخالية عن الأيام الآتية ولا يضيع بسفاسف الأمور ساعاته القيمة الغالية ولا يشتغل بما لا يعنيه عما يعنيه بل إنه يكتفي بما يغنيه عما لا يغنيه أخي المسلم وقتك رأس مالك وفيه صلاح حالك
في حالك وفي مآلك فاغتنمه واستثمره في إرضاء المالك تربح تجارتك وتنجو من المهالك. هذا وأسأل المولى عز وجل أن يسعدني وإياكم في الدارين وينجيني وإياكم من العارين والنارين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. آمين.